xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Fofana di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci conférence de presse bi nga xam ne moom la kii di Yassine Fall di ministre de la justice di daan amal démb di ko daan jëmale ci enquête bi nga xam ne moom la nguur gi ibbi woon jëmale ko ci nekkinu kookee di Farba Ngom ci biir kaso bi. si li ni mel kii di Bassirou Fofana ne nguur gi ginnaaw ba mu tegee woon loxo kii di Farba Ngom daa foogoon que ne daal dinay jàpp yëkk bu mag bi te ne li ni mel moom moo sababoon ñu yónni woon ci benn conférence de presse bi nga xam ne kii di procureur général Mbacké Sylla moom moo ko doon amal moom ak procureur Ibrahima Ndoye ak procureur Sylla nee nag ci conférence de presse boobee li ñu daan gëmloo Sénégalais yi moom mooy que ne Farba Ngom dafa amal ako blanchissement bu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA te ba muy amal li ni mel moom ak kii di Tahirou Sarr ñoom ñoo ko àndaloon daal di koy amal. waaye ne lu ko daal di jaaxal ci coowal Farba Ngom ak Tahirou Sarr bi moom mooy que ne kii di Tahirou Sarr daal dinañ koy bàyyi daal di koy jox akub liberté provisoire te ne nguur gi bii paa ginnaaw ba mu génnee di àddu jëmale ko ci coowal Farba Ngom bi ne bii paa gisuñ benn procureur bu daal di génn daal di àddu si li ni mel waaye ne Yassine Fall di ministre de la justice di membre du gouvernement lañ daal di dégg mu daal di àddu jëmale ko ci Farba Ngom te ne kookee daal dinay fàtte 125 milliards yi ne kookee ci ñaari téléphone yu ñu fekkoon ci cellule Farba Ngom lay daal di wax ak appel yu muy daal di passé ci Maroc ne li ni mel moom moo sabab muy samp akub laaj daal di koy jëmale ci lu sabab bii paa lu sabab kookee di Yassine Fall daal di génn daal di àddu jëmale ko ci kaawu Farba Ngom yi te procureur yi génnuñu daal di àddu jëmale ko ci kaawu Farba Ngom bi ne ginnaaw ba mu sampee laaj boobee day jaaree foofe daal di sampaat beneen laaj daal di koy jëmale ci ndax ci biir parquet financier amul benn rébellion bu fay daal di am maanaam est-ce que amul ay juges yu daal di nekk ca parquet financier nguur gi bugg leen a daal di def loolu sale boulot ñooñee bañ ba tëdd ci suuf ne duñ ko daal di amal. kàddu yi ni mel la kii di Bassirou Fofana daal di yëkkati daal di koy jëmale ci conférence de presse bi nga xam ne kii di Yassine Fall di ministre de la justice moom la doon amal démb di daan àddu jëmale ko ci coowal Farba Ngom bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.